asalaamualeykum wa rahmatullah chaîne bii di Laayante Biir TV moo soxla woon ay matériel ngir gën a yaatal liggéey bi couvrir Sénégal yépp ci jottali jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw Dakar ak Mbàkke bëgg nañ couvrir Parcelles Kaolack ak yeneen gox-goxaan matériel yi ñu soxla mooy caméra trépied micro lumière ordinateur portable téléphone ak régie lépp lu ci waay mën a jàpp ngir liggéey bi gën a jëm kanam noo ngi lay tàllal loxo képp koo xam ne bëgg nga cee participer mën nga ko def ci Wave wala Orange Money ci numéro Maguette Sarr 77 302 96 75. bismillah alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin summa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokki seenu Laayante Biir TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal tawfiq fi dunya wal axira comme niñ ko daan waxee di jiital si nuyoo bi suñu Cheikh Serigne Sey di ko ziyaar bu baax di ko ñaan Allah subhanahu wa taala mu yokk sàmm. noonu la ñuy nuyu tamit ñi nga xamante ne ñoom ñooy topp li nga xamante ne moom mooy Laayante Biir TV yëpp yàlla borom bi sàmm leen te fay leen bu baax a baax macha allah. ñu ñëwaat ak yéen tamit comme niñ ko daan waxee suñu émission bi ñu daan am ak yéen ci li ci kër gi macha allah suñu nee li ci kër gi nag mooy bàyyiwul leen ñun ñu ngi ci goro yi ñu ngi ci jëkk yi ñu ngi ci wujju peccorgo yi ñu ngi ci papa yi ñu ngi ci yaay yi ñu ngi ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor sëy yi ŋànk sëy yi ñëpp li ci kër gi da ciy wax man nag ak sama yeneen i naataango ak ku fi mën di jaar rek ci loolu lañuy waxtaane ngir lan ngir ñu mën a gindeeku ngir lan ngir ñu mën a bàyyi xel ngir lan ngir ñu mën di sóoraale lu bari en tant que ñi nga xamante ne yàlla daf leen nattoo li nga xamante ne moom mooy sëy kon tey tomb waxtaan bi nga xamante ne mooy li ci kër gi moom la indi woon mooy tomb waxtaan bi nga xamante ne dafay wax ci li nga xamante ne moom mooy wàllu goro yi suñ ñee goro yi nag dina nekk tomb boo xamante ne lu ñuy yaatal la ndax ñëpp xam nañ ne goro moom moo yor li nga xamante ne moom mooy doolee sëy tey bari waa na tey ñoo xamante ne tey ñu ngi sëy nekk ci biiri kër bëgg nañoo sëy lool waane goro bi nga xamante ne moom xamul lan mooy cëram ci li nga xamante ne moom mooy sëy tey moom mooy tere li nga xamante ne doomam ki mu tànni woon indi ko bëgg ko indi ko teg ko ci kër gi kooku lay tere tey pour mu sëy bu fekkente ne nag goro xam na li nga xamante ne moom moo koy xaar moom dëgg-dëgg moom mu xam li nga xamante ne moom mooy cër bi ñu ko jox ak cër bi nga xamante ne yàlla jagleel na ko waane ma delluwaat encore ma ñaaxaat yow mii goro nga bàyyi xel ne cër bi nga xamante ne yow dañ la kaa jox yàlla jagleel la ko cër bi nga xamante ne nekkul ñëpp la ko yàlla jox ndax dina am ko dund ba dee te amul goro waaye du bonam de du yéesam itamit moo tax amul goro waaye dafa di xëy ne yàlla daf ko nag boo amul njaboot ba mun a am goro yow mi nga xamante ne nag yàlla may na la ci ñaari côté yëpp yàlla may la li nga xamante ne moom mooy njaboot nga delluwaat encore nga am li nga xamante ne moom mooy lan moom mooy goro kon jamono yi nga xamante ne yàlla xéewalal na la ba nga am ko te du sa foor te du sa njàmbarte dafa di yàlla mi nga xamante ne moom mooy sédd moom moo la sédd kon jàpp naa ne yow mi nga xamante ne yow yaa am mbégte boobu yow yaa am xéewal boobu kon jàpp naa ne su demee ba sa doom tabb li nga xamante ne moom mooy doomu jàmbur indil la ko man damaa jàpp ne yow danga kaa war a jàpp fukki loxo ak juróom en tant que goro waaye tey bari waa na tey ay goro tey yu ñuy gis wallahi seeni soxnay doom de dañuy bëgg sëy te yàlla rek tax waane seeni goro ñoom ñooy tere ñu sëy ñoom ñoo leen di xañ ngir ñu mën a toog ci kër gi ngir ñu mën a sëy dafay dem ba nga xamante ne yow sa goro bi nga nekkal ci biir kër gi dafay mel ne daanaka danga koy soppi comme sa wujj wala sax nga soppi ko comme ça noonu comme liñ ñaan tey goro yi jàppatuñu ba tax na tey sax loolu dafa dugg tey ba nga xamante ne tey ci kër yi ba nga xamante ne tey am na ñu bari ñoo xamante ne tey ñu ngi nekk ay yaay di sëy yor seeni doom ñu waroon leen a may ci ba muy teel waaye tey dangay ragal sax maye li nga xamante ne moom mooy sa doom ngir doo am goro bu jàpp ndax bu njëkk goro yi ñoo daan jàpp ci sëy yi yow yaayu jëkkër nga jàpp papa jëkkër nga jàpp yaayu ko jigéen ki tamit yaayam ak papam yëpp jàpp bu ko defee sëy bi dafay daal di am doole bu ko defee sëy bi dafay daal di taxaw waane jamono yi ñu toll nii léegi kenn jàppatu rawatina nag yow mi nga xamante ne dangaa am sa doom bu jigéen di ko maye dangay maye sa doom bu jigéen salaamaaleykum maaleykum salaam coow yi tàmbali na te yow goro amaana yow yaay sooxe lépp ndax xëy na yaa ngi sukkandiku ci lan
ki nga xamante ne moom la tànni andi ko li nga xamante ne tey mooy phénomène bi nga xamante ne tey moo sonal ñu bari yow ci lan ngay sukkandiku c'est parce que man géer laa waane ki mu takk kat géwél la mbaa tëgg la mbaa ñeeño la li nga xamante ne sa jamonoy maam ya la woon boobu dañ ñaan xëy na jàng amul wala gëstu amul wala bu amee itamit ni mu amee doole tey ba mu leer nañ ci bopp nit ñi dafa desoon lool waaye tey am na yaay yoo xamante ne ci li nga xamante ne moom la ñuy sukkandiku mooy man mii géer laa kon man sama deret kenn du ko rax te dangaa fàtte ne yow sa deret rax nañ ko ci côté bu ne ndax su ma nee sa deret rax nañ ko ci côté bu ne mooy armeer ya rax nañ fa sa deret ndax foofu kenn séparé fa géer ak géwél ak ñeeñu bu fekkente ne tey damaa demoon tey ba feebar tëdd ci lalu hôpital deret bañ lay jox yow xamoo deretu kan la xamoo deretu kan la te pourtant dañ la koy jox te bu boobaa amoo ci war xàjj ak seen ba pare am na ñoo xamante ne dañuy topp li nga xamante ne moom mooy mbir moom di ko gas ba mu yàqal seen doom yi ba seen àdduna doom yi te duñ ko yëg ndax yow sa doom moom mooy gis moom moo bëgg moom moo yor xol moom mooy tànn parce que moom mooy nekk ak soxna waaye say doom day nekk góor mbaa mu nekk jigéen tànn nit indi nga ne doo ko indi parce que moom ci xeet bii la bokk wala maa ngi moom bokkuñu waaso tey bari waa na tey ci ay goro yoo xamante ne loolu la ñuy njëkk a yàqee seen xolu njabooti loolu la ñuy njëkk a sonalee seen goro yi danga naa cëpp ci kër bu fekkee dem nañ ba mënatuñ ci dara parce que lu yàlla na ma defar lu yàlla na ma sàmm dangay sonn mais doo ci man dara waaye borom bi day def yàlla dogal ba kooku ñëw ci kër gi waaye bu ñëwee ci kër gi du am jàmm ay doomam duñu am jàmm ndax lañ dañ naan tëgg la mbaa géwél la te ñun ay géer lañ su ma naan nag tey ñu ay géer lañ ngay fëgg dëdd ne man mii géer laa waaye yow la ñuy gis si njuuj njaaj yow géer bi yow la ñuy gis si naka su dul noonu wala tey dañ ñoon wax ne kay géer tey du tàllal loxo tey am na géer yoo xam te ñooy dàq tàllal loxo géwél kon nga xam ne mbir mi nekkul ci xeet wala ci waaso comme li suñu delluwaatee suñuy wax suñuy kàddu kon dañ ñaan ci gëm sa bopp la bopp ndax am na tey koo xamante ne ñeeño la waaye dafa gëm boppam ci ñeeño bu nekk du lekk lu araam duñ ko fekk fañ ko war a fekk du dox tànk bu ñaaw te du ko wax lépp loo xamante ne lu nit di gëmee boppam la moom mu ko ci suba ba jant bi so ci daan dooleem ci wut alal bu lew waaye bu fekkente tamit da ngay fëgg sa dina nga ne man mii géer laa waaye fépp foo xamante ne waruñu faa fekk yow mi nga xamante ne yow yaay naan géer nga dañ dafay fekk kon mbir mi kon du ci xeet ak ci waaso kon mbir mi ci lan la ci gëm sa bopp loolu mooy delluwaat ci gëm sa bopp waaye tey sa doom day takk ngay bëgg jigéen andi ko nga ne ko du fi nekk te man suñu deret ñun kenn du ko rax nga xañ li nga xamante ne moom mooy sa doom moom mooy bëgg-bëggam yow mi nga xamante ne dangaa waroon nekk yaay bu taxaw yaay bi nga xamante ne lu sa njaboot indi nga uuf nga xam ne man njabootu jàmbur ak njaboot bi nga xamante ne sama doom da koo tànn ak sama njaboot bi mu tànn indi yépp laay boole defar nga jàpp ba mu dëgër nga fas yéene takk ba mu dëgër fexe yow doomu jàmbur biñ la indil nga xoolee ko bëtu yërmande mooy ko ne dafa bàyyi famille bàyyi léppam ñëw si ñun fas yéene créer famille bu bees aka metti si jigéen nga war a ñëw adopté waat fi nga xamante ne danga faa juddoo ba am fa nangami at nekk fa ak sa papa ak sa yaay ak say mag ak say rak bis jot góor daal di lay tàqale ak ñooñu andi la ci li nga xamante ne moom mooy këram nga fas yéene waat créé waat wala jéem a miinaat beneen famille bu bees ak nu mu mettee waaye borom dafay nekk ak sa doom nga ne ko doo ko fi nekkee borom bëgg a góorgóorlu sëy te yàlla rek tax nga ne doo ko fi sëyee ndax xëy na yow li nga nekk te ñun nekkuñu tey bari waa na tey ci ay goro yoo xamante ne point bi nga xamante ne jiitu na dañ koy sonalee li nga xamante ne moom mooy seeni goro buñ ñaan beneen bi tamit mooy que ne takkul sama doomu mbokk tey am na ñoo xamante ne tey li ñuy bañee tey seeni goro mooy takkul ki nga xamante ne moom laa bëgg man su ma naan tey léegi doom yi nekkul ñoom ñooy dem bëggante mais yow mii yaay bëgg te ki nga bëgg koo koy sëy si ma yaakaar ne sëyu mbëggeelu sëy dafa am limite fu mu yem ndax mbëggeel bi ngay bëgg ki ngay sëy
ki ngay sëyal ak mbëggeel bi nga xamante ne yow da koy bëgg sa yaay bi la jur wala sa papa bi la jur du benn. kon yow soo demee yow nga remplacer sa xolu doom nga remplacer ko yow sa xol moo tax sa doom su ñëwee di ko mën a accepter parce que moom moo war a bëgg. waaye tey da ngay gis yaay bu takku ba dëgër nee na man maay dem bëggante ji nga gis nit ki nga xamante ne danga koo bëgg te yàlla rek tax nga bëgg moom mu sëyal la sa yaay ne la du fi dugg, say mag taxaw fee ne du fi dugg ndax ñun bëgguñu kii. tey am na ñoo xamante ne ñu ngi dund lu metti loolu ndeysaan dañuy dem ba nga xamante ne mënuñoo ñàkk a déggal li nga xamante ne moom mooy seen waajur ndax dañoo sës ndax ragal nañ li nga xamante ne moom mooy ak waajur ñu dem takk doomu jaabur indi ko waaye fekk yow mii yaay bëggoo yéen ñi njëkk yi bëggoo leen. loolu moo koy yóbbee moom tamit ngeen takkal ko sax wala keneen koo xamante ne moom bëgg ko su ëndeekee du ngeen ko xajoo du ngeen ko may jàmm du ngeen ko may salaam waaye soo leen demee tamit bëggale te bëggal ko tamit ngeen indil ko fekk moom tamit xolam bëggul. léegi dafay teg doomu jàmbur fekk bëgg ko bari waa na tey ci ay góor yoo xamante ne seeni yaay ñoo leen poussé à la faute ci loolu takk doomu jàmbur indi ko ci kër gi ba pare mais du tee yaa ngi dem ci yeneen i doomu jàmbur parce que ca keneen ka ngay dem kooku nga bëgg waaye ka nga xamante ne moom lañ la indil ci kër gi mu nekk koo xamante ne yow dañ la kaa takkal indil la ko yow kooku nga fay bàyyi parce que bëggoo ko ndax nekk yow yaa bëgg yow yaa dem bëggante ci sa yaay moom moo dem takku ba dëgg dem bëggante ci ne la man kii ngay takk te yow kooku ñu la indil noonu ngay takk yow bëggoo ko tey bëggoo ko ëllëg léegi da ngay obligé nangu waaye nga bàyyi fa xale ba dem di dem ci yeneen i jigéen. te loolu itamit ñi nga xamante ne tey la yàlla nattoo ñu nekk ay goro ñoom ñooy joué rôle yooyu léegi doomu jàmbur bi nag ngeen indi ko teg ko ci kër gi yow nee nga yow sa mbokk la wala nee nga yow yaay bëggante ci yow yaa koy indi takk ko indi ko ci kër gi mais sa doom bëggul yaa ngi lor ñaari bakkante yëgoo ndax ka nga indi yaa ngi ko fa indi yow yaa ko bëgg nga teg ko fa te moom yëgul benn bànneex ci li nga xamante ne moom mooy sëyam ndax kam waroon séddool bànneex ba kooku moom bëggul. yaa ngi lor li nga xamante ne aussi moom mooy sa doom bu góor bi nga xamante ne moom moo war a bëggante ci parce que kan ko indi tamit moom tamit bëggut. kon loolu yëpp nekk na mbir moo xamante ne tey goro yi nga xamante ne tey ñoom la yàlla nattoo ñu nekk ay goro tey ñu koy joué mu nekk lu metti. am na koo xamante ne tey moom li nga xamante ne moom lay xoolee li nga xamante ne moom mooy goroom mooy am rek am na yaakaar ci li nga xamante ne moom mooy goro ba su goro ba ñëwee ci lam koy defal. te bu njëkk ndeysaan danga daan gis ni sa doom mun na am soxna ñu indil la ko mu am ay at yu néew xamul dara ñorul bay xaayul sax bay ñor ñu indil la ko mais ndeysaan yow mi nga xamante ne yow yaay goro dangay takku ba dëgër nga tette li nga xamante ne moom mooy sa goro boobu amaana bañ la koy indil mënul bale mu set mënul sax nuyu gan ndax waxuma laa teral ko xamul sax nu muy joxee borom këram ndox ba mu kontaan wala dara xamul sax nu muy kontaan ne li nga xamante ne moom mooy borom këram ma santuma laa nag keneen bu fóotee du set su balee ëtt du set amaana sax boo ko bàyyee day génn ba ca mbedd ba toog ak xale yi di foofu ndax am na suñuy yaay yoo xamante ne tey noonu lañ leen jëlee woon comme ay borom kër takk leen ci at yu néew yooyu mais pourtant seeni goro dañoo jàppoon takk woon ba mu dëgër jàpp dañuy jël seen goro yooyu def leen comme seeni doom jàngal leen li nga xamante ne moom la ñu manqué seeni kër bàyyi ndax lan at yi ñu fi ñëwee moo néew di encourager seen doom bu góor fu ñu toll ñoom ñooy jàpp ba mu dëgër ba tax na tey ki la daan toggal te du ñor moo lay toggal mu ñor mu neex lool ndax yaa ko liggéey ki nga xamante ne moo la daan fóotal te du set su fóotee ba pare nga sumbaat wala nga ànd ak moom di sumb tey kooku moo lay fóotal tey ba gomeel la paaseel ki nga xamante ne mënul woon defar néegam bay defar yow mi sa néeg yow goro tey mooy defar néegam ba defaraala sa néeg defaraala sa yeneen néegu doom waane tey ndeysaan da ngay gis goro yi nga xamante ne dañoo gaaw a xàdd ci loolu duñu xaar amaana yow mii jëkkër soo bëggee sax am fooru bëgg naa sama jabar donte dafa am ay défaut yu nekk si moom ndax nul n'est parfait kenn matul yàlla rek moo mat waaye ndeysaan ki nga xamante ne tey moom ngay indi sa yaay ci boppam moo dul xaar yow li nga xamante ne yow yaa bëgg indi défaut yi ngay gis te yow nga na passé koo muñ te yàlla rek tax en tant que góor mais yow sa yaay moo la naan doo ko fi muñee sa kii nga ñu indil jànk bu mag bu toll nii ba léegi mënul fóot
jànk bu mag bu toll nii ba léegi mënul togg mu ñor, bu toggee kenn du lekk, su baree du set, ba léegi xamul nu muy waxee, ba léegi xamul nu muy tontoo. yow daanaka yow jàppatoo ne sax sa goro bi danga kaa boole ngir ak sa njaboot. daanaka loo waxati ci say kàddu la ñuy xamee ne yow daanaka dangaa génnee sa goro boobu sa bopp. goro bi nga xamante ne nag su ñëwee danga ko war a boole ci sa njaboot mu mel na comme sa doom boo jur. loolu mooy tax nga mën ci liggéey dara. waaye tey loolu moo ñu yóbbee tey doo mën a liggéey sa doom dara, doo mën a liggéey sa goro dara, ndax defoo ko sax ngir sa doom, ndax yaa ngi koy xoolee ka ne dafa sëy si kër gi, kon moom daanaka daa war a matal lépp. ba tax na yow même bu dee sa doom dafa am njàmbaarte, bëgg jabaram, bëgg sëy ak jabaram, bëgg téye jabaram, même donte am na ay défaut, moom gis na défaut yi mais mun na accepter défaut yi, continuer ak soxnaam. yow goro yow yaay bañ, njëkke yi moom fëlee fële. du def lii du def laa, saa yu yow sa doom xëyee yow say téléphone ñoo ko fekk fa muy liggéeyee. moom kay buy génn du tàggoo, moom kay def bale kër gi tey dara setu ci, tey kay duusi bu nga noonu mu bàyyi mu tëdd ci néeg ba léegi génnul néeg ba. yow mi nga xamante ne nag yow yaa waroon nekk yaay ngay ñaax, yow mi nga xamante ne yow yaa waroon nekk yaay nga taxaw tem ngir defar, ngir jàppale li nga xamante ne moom mooy sa doom bu góor boobu ci li nga xamante ne moom la tànni woon ba pare indi ko. waaye tey bari waa na tey ci ay goro yoo xamante ne ñoom ñooy yàq. su borom bëggulee buntu bu nekk dana fa jaar ngir yàq. kii bokkuñu luñu lekk, moom géer la man géwél laa, wala moom man géer laa moom géwél la, wala man kii bëgguma ko, su ma sañoon nga dem takk sa doomu bàjjenu diw, wala nga dem takk sa doomu papaay diw. waaw dangaa génn xeet, dangaa bàyyi say mbokk dem takk ay jàmbur. te sëy yi fan lañ leen di takkee? sëy yi tëbuñu tëb rek takkee leen ci kër yi, sëy yi ci aras lañ leen di takkee. te yàlla moom mooy boole ay jaamam, mooy tax nga gis ni dëkk Tambacounda mun a takk si ku nekk Kër Massar. day fekk ne yàlla boole na leen ba pare. waaye ne borom yàlla danaan boole naa leen ba pare, yow mi jaayi nga takk ba dëgg nga ne ko doo leen fi boole, ndax maa ngi ñoom bokkuñu lii, wala kii nga ko nar a booleel man bëgguma ko. xañ sa doom lu mu bëgg, yow nga ne yow li nga bëgg yow la sa doom di def. te pourtant que ne yow yaay bul fàtte cadre mbëggeel ak néegu sëy ñun ñoo ko wax lu xat lool la. waaye bu xol yi bëggantee nu néeg ba mën a toll ci tàncu dana yaatu ci ñoom. tey am na ñoo xamante ne suñ ci joxe misaal dañ ñaan tey bañ commencé defal suñu lalu deux places yi wala 3 places yi ba tey la sëy yi gën a am écart. ndax lu tax lal yi dafa yaatu mais xol yi yaatuwuñ. lal yi yaatu na lool waaye xol yi da la yaatuwul. tey loolu moo ñu yóbbee tey ba nga xamante ne tey goro tey day nekk ci biir kër nekk goro am cër bu ko yàlla jox, waaye ne moom dafay dem ba dafay fàtte ne sax moom yàlla da kaa jox cër. te wallahi loolu ci teraanga jigéen la bokk. yàlla may la nga am njaboot, may la gudd fan, nga dem ba nga xamante ne yow da ngaa fekkee li nga xamante ne mooy sa doom ne day ñaani doomu keneen indi ak ku mën di doon di la ko indil. wallahi loolu teraanga gënu koo rëy. damaa jàpp ne nag yow mi sama mbokku jigéen su fekkente ne yàlla dem na ba may la teraanga boobu, wallahi mooy li la war mooy nga delloo borom bi jukkal, nga sant yàlla ci xéewal bi mu la defal, ndax du sa foor moo tax yàlla jox la ko. su fekkente ne sa doom bëgg na, yow jàppale ko ci li nga xamante ne moom mooy bëggeelam boobu, nga puusle ko ndax mu tàkk. nga def effort boo mën ngir sa doom jooju kooku mu tànn koo gis naw. waaye tey léegi ndeysaan xeex bi nekkatul ci ku gis naw sa goro, waaye ku gis sa goro yéene ko sarax. tey foofu lañ tollu tey. ndax bu fekkee da ngay nekk ak sa doom nga gis ko sax moom ki mu bëggi woon andi ko teg ko ci kër gi lay def lu safaanu, yow da ngay fekk sa doom nga mel na kuy sot, wala sax yow yaay gën a xam taal muy gën a boy. yow mi nga xamante ne yaa waroon a woo sa doom, ndax li nga mën ci sa doom kenn mënu ko ci sa doom. fa nga mën a yegg ak sa doom kenn du fa yegg ak sa doom, ndax yaa ko ñemee wax bépp kàddu boo xamante ne da koy naqare te doo ko muñ te dina ko wanaasu ndax yaa ko jur. ndax yaay ba ca mbedd ba ñemewu koo wax, baay bi nga xamante ne moom lay dajee ci mbedd mi tamit ñemewu koo wax yenn kàddu yi. waaye yow mi nga xamante ne yow yaa sukk jur, yow li nga mën ci sa doom ci ay kàddu kenn mënu faa yegg ak sa doom foofu.
yow mi nga xamante ne yow yaa waroon a woo sa doom ba mu ñëw mbaa diw mi yaa ngi bàyyi xel ci moom mbaa diw mi yaa ngi am ragal yàlla si xale bi nga indi. dama bëgg tabaski bi jot na de lan nga pare pour sa soxna si mbaa yaa ngi koy waajalal nangam ak nangam yow diw mi mbaa yaa doo ànd ak moom des fois ngeen génn sax au moins ngeen waxtaani wala mbaa yaa ngi jënd nangam di ko jox sa soxna si mbaa yaa ngi koy jege. waaye tey yaay yooyu yëpp tey amatu fi tey yaay yi nga xamante ne tey bu ñu jegee benn góom bu am sax sa diggante sëy ba ñoom góom boobu dañuy gën a xolli ba muy naaj fa la ñuy gën a teg seen baaraam ndax lan bëgguma moo tax wala ndax lan maa ngi moom bokkuñu waaso moo tax. ndeysaan loolu nag dafay dem tey bay law ba ki nga xamante ne tey da ngay sëy ak ki nga xamante ne tey dañuy xëccoog ay géer ak ay géwél ak ay yeneen li ma xamul tey loolu moo indi tey ndeysaan dafay law ba seeni doom yow mun ngaa dem ba waajooju mën a am ak kook ay doomi seeni deret lañ mais da ngeen di lànk bañ bëgg ko raxas seen deret ba mu set ngeen na bokkul ci yéen. ndeysaan doom yooyu tey ñoo gën a tubranke tey doom yi nga xamante ne dañuy seen kër maam muy nii mais ñemewuñ faa teg tànk ndax dañ leen a gedd dañ leen a beddi ndax lan dañ ñaan seen papa moom géer la waane seen yaay moom géwél la. doom yooyu tey seeni maam pare nañ même buñ gisoon ñuy teg paaka seen put duñ ci intervenir ndax dañ ñaan bokkuñu suñu te pourtant ko sa gaño doom lañu génne ñëwuñu fi par hasard tëbuñu tëb rek wàcc fi dafa am fu ñu jaar. waaye li gën a neex ci mbir mi yëpp te gën cee yéeme ki nga xamante ne tey mooy xëccul ne man mii géer laa wala géwél laa wala nangam laa ba man beneen contraire bi du rax ci man wallahi bu fekkonte ne woon jigéen boobu ñuy takk mu ngeeg alal bu dul tuuru sa doom su ko ñaan jee doo bañ. sa doom su ko ñaani jee doo bañ wala amaana tey kooku tey papam am na ci benn ndomba tànk bu mu bokk wallahi bu fekkonte ne ñeeño la sax du feeñ. kon ñi nga xamante ne ñoom la ñuy xool gis seen ñeeño ak seen ñàkk a ñeeño fan lañ koy xoolee c'est parce que dañoo yoru. dafay mel na góor boo xamante ne dangaa yor du dul jeex boo takki ci woon doomu koo xamante ne géer la sax boo fa demoon gaara say 4x4 ñu xam ne yow yor nga lu dul jeex wallahi soo ñëwee ñaan si kenn du la bañ. waaye bu fekkente ne dañoo xam ne waa kër gi bu ñu añee duñu reer bu ñu reeree duñu ndékki comme li ñuy wax tey naan képp koo xamante ne tey tam nañ la dëmm c'est parce que dangaa yorul moo tax dangaa néew doole moo tax loolu dal sa kaw. ndax ñaare ñi ngi koy tam yëpp wallahi nekkuñu ñoo xamante ne tey dañ leen di wàññi lu ñu am day fekk ne borom amul benn bu ñu koy wàññi bay am ñaar. waaye tamit ki nga xamante ne tamit yow da ngay wuti nga nekk koo xamante ne tey yow dangaa nekk góor ngay dem takk ci beneen soxna ñu naan kii géer la géwél la day fekk yorul lu ñuy wàññi rek su yoree lu ñuy wàññi kenn du la ngaañi sa benn mbokk du taxaw naan lu tax nga ñaani kii wala sax au contraire dañ ñaan kay am na ndam pourtant de moom géer la de waaye ba mu demee ñaani ci ko moom mi géwél da may nañ ndax lu tax parce que dafa yor moo tax suñu demee nag ba séparation yooyu kese moom mooy tax tey yow mii yaay sa doom war a ñaani nga bañ ngay seet ne man lii laa wala du laa la wala man maa war a def bëggante ci ba tax na tey poñetu àdduna tey bu taxawoon si sa kanam loo waroon a bañ yow doo ko bañ kon jàppale ne sëy yi xeeñatul yàlla te loolu moo tax nag c'est loolu moo feeñ tey ci sëy yi daa xeeñatul dara yàlla tey sëy yëpp tey dañ cee dugal li nga xamante ne moom mooy am yow ku góor ki soo amee kenn du la bañal dara waane yow ku jigéen itamit soo yoree kenn du la bañal dara góor bu nekk boo ko tàllalee loxo nga jot si waane yow mii góor tamit soo yoree jigéen boo tàllal loxo nga jot si waane bu fekkente ne kenn kaa yor te keneen ka yorul te kenn ki position bu mu nekk moom moo jàpp ne moom moo nekk ci lu jaar keneen ka moom la mu nekk baaxul lu bon la moo tax boo tàllalee loxo kenn du la jëlal waane am na foo xamante ne bañ fa yeggee foofu kenn du fa xool géer ak géwél mooy nañ ko xoolee ci hôpital ba lal bañ lay tëral soo accouché woon léegi ñu tëral fa tëgg mbaa ñu tëral fa géer ak ñeeño ak lu mu mën a doon yow soo ñëwee fa lañ lay tëral te doo bañ ndax hôpital ba kenn séparé fu lal bii la ñuy tëral ñeeño yi ak lal bii la ñuy tëral tëgg yi ak lal bii la ñuy tëral géwél yi fu ñu ko séparé amul ñambaan moo fa am. buñ demee tamit ci armeere xaajuñu armeere yi ñetti pàcc wala ñeenti pàcc que ni ñii ñooy tëdd fii ñii ñooy tëdd fii ñii ñooy tëdd fii ñëpp lañ fa boole. ba tax na boo taxawee dugg ci biir armée fan ngay xàmmee ne fii dañ fay biir géwél lañ fi suul wala géer lañ fi suul kon xam nga loolu dafa nekk ay wax yoo xamante ne teguwul
bu fekkente tamit da ngaa toll tey ba tëdd ci lalu hôpital tey ñu la naan deret ak nak ak ndax ak leneen wallahi ki lay faj taamoo ay tamit ki taxaw sa kanam géer nga fa géwél nga fa tëgg baa nga fa ñeeño yaa nga fa médecin yi lu ne nga fa waane boo demee ba toll foofu lu la tee nga ne man ku dul ñeeño comme man duma faj doo ko wax doo mës a wax ne ku dul ñeeño ku nekkul ñeeño comme man duma faj doo ko wax de dangay tëdd te ki lay faj xamoo kan la amaana sax ki nga gën a bañ ci li nga xamante ne moom mooy xeet yooyu kooku moo la génne ci situation bi nga nekk ci sabab bi mu def ci la yàlla jaarale barkeel li nga xamante ne moom mooy liggéeyam mu faj la nga jóg waaye tey fan lañ koy seetloo su fekkee da ngaa toog sa kër nga wér nga tara lekk sa ceeb ba sa biir fees ngay tëdd foo xamante ne naaj fekku la fa te taw fekku la fa sa doom ne day bëgg ci indi nga ne ko doo ko fi indee parce que moom géer la wala moom géwél la tiraillement yooyu nga xamante ne tey moom lañ duggal ci kër yi moo tax tey am na doom yoo xamante ne dañoo tumranke tey ndax seeni mbokk nanguwuñ leen accepté nga bañ a accepté li nga xamante ne moom mooy sa deretu doom ngir lan c'est parce que yaayam ñeeño la moo tax kon ñoom say sët duñu mën a rax ci yow li nga xamante ne moom mooy lan ci sa famille parce que lu tax parce que seen yaay ñeeño la yéen ngeen pare pour sànni doom yooyu te wallahi tamit ëllëg di ngeen layoo li nga xamante ne moom mooy doom yooyu ngeen sànni wala sax dina la jaral yow mi yaay nga dem ba sax xam ne sa doom bëgg na nit kii nga sàggan ba mu def njombe parce que xam na ne moo mënul takk xale boobu indi ko ci kër gi ndax du ngeen ko may jàmm ndax da ngeen a bañ léegi da koy jaral mu dem daal di tromper doomu jàmbur sëy ak moom sëy bu yàlla yëgul delluwaat am ci njaboot ngeen lànk ne njaboot bu du rax ci yéen te pourtant que ne yow mii yaay assumer say responsabilité yow mii papa xëccul loolu assumer say responsabilité parce que am nga ci part de responsabilité parce que sa doom ba mu ñëwee ba tegal la ne la bëgg naa nga koy indil ak ñeeño la ak ñun xeet bu ñu bokk ak ñun fi ñu jóge ak yow xanaa xamoo sa bopp ak yow xanaa xamoo yow yaay kan yow sa maam mooy nangam ak nangam ak nangam ba loolu nga bañal ko sa doom ba sa doom def li mu def kon jàppal ne yow mii am nga ci wàll kon sa doom su defee jéeya boobu yow mii jàppal ne yow mii yaay wala papa boobu am nga ci wàll te loolu wallahi looy layo borom bi la ndax yéen a sàggan ba moom mii doom mu dem def ji nag sudul noonu mu delluwaat encore dem ba doom juddu ci nga ne ko doom bi dafa dugg te du rax ci ñun léegi doom boobu mooy doom bi ñuy sànni léegi doom boobu ana papam ana ay maamam ana ay bàjjenam tey loolu am na ñoom te loolu dafay law ba yàlla dogal xale bi màgg war a am jëkkër du gis benn mbokku papam ko taxaw parce que daanaka amul pap ndax maam bañ na njëkk bàjjen yi bañ nañ ñëpp bañ nañ parce que du rax si ñun ñaata tey doog ñoo nekk ñoo xamante ne ndeysaan tey seen àdduna muy yàqu ci loolu ñaata tey ci ay jigéen ñooy bëgg ay góor seeni yaay ne leen tey du ngeen fi sëyee seen àdduna di yàqoo noonu seen xol di dagg ci parce que ñuy gis lu ñu bëgg te mënuñu see yot yow ñaatay doomi góor tey ñooy taxaw seen xol di dagg ñuy gis jigéen bi ñu bëgg mais mënuñu koo takk dañuy obligé forcer leen ki nga xamante ne bëgguñu ñu war a delloo si waat xel yi nag bu baax a baax te xam ne li nga xamante ne moom la yàlla dogal ci ñun ñu nangu ko ndax séparation yooyu fii ci àdduna la yem yeggul yowmal xiyaam de ay man géer laa géwél laa ki nga xamante ne daal mooy géer mooy ki nga xamante ne dangaa yeggee ci li nga xamante ne moom mooy borom bi ci yeggin bu rafet kooku mooy géer nga jóge fi nga yeggee ci borom bi ci yeggin bu rafet ci li ñëpp di ñaan yàlla mooy yàlla boo ma fiy jëlee yàlla na fekk ma nekk ci lu la neex kookoy géer waaye bu nekkente ne géer nga ngay fëgg dañ ne man géer laa te fu ñu tuddee géer yi nga yëkkati sa loxo nga fettax te lépp loo xamante ne lu safaanu la yow yaa nga ci kon yow soo nekkee sa géer yi tamit xoolaatal sa géer boobu bu baax bu fekkente ne nag gis nga géwél boo xamante ne wala ñeeño boo xamante ne wala tëgg boo xamante ne ak ku mën di doon ki nga xamante ne danga koy gis tey di ko xeeb wala bu toogee sa lal nga ne jaral na laa wekki lal bi sànni wala bu dekkee létt la nga ne du ma létt tax ma létt damay dee wala lii moo may dal ba yow nga def loolu sa xol def loolu say xolu njaboot tey daanaka am na xeet yoo xamante ne dañ leen betti tey duñ ñeme sax dugalanteeg nit ñi léelu nag lañ xamul ci ban àdduna lañ nekk léegi bu fekkente ne yow nag kooku ngay wax moom ca la neex yàlla suba ba jant bi soow mu nga ca te tey bu demoon taxaw tey ci kanamu borom bi dina fa ñëwee tey ni nga xamante ne noonu la ko borom bi soxlaawee mooy lépp lu baax
ak lépp loo xamante ne jaamu yàlla la wala lépp loo xamante ne jullit ci lañ koy xaar moom mu nga ci kon kooku ëpp na la demin yow mi fëgg dënn fii ci biti naan man mi géer la kon ëpp na la demin bi bu fekkente ne yow foo toll ñu gis la ci safaanu te ki nga xamante ne tey moom nga naan géer la wala moom nga naan géwél la wala ñeeño la wala leneen ak leneen tey fépp foo xamante ne fu baax la wala fu cër bu rafet la moom mu nga ca kon kay kooku ëpp na la demin yow kon dañ ne mbir mi dafay amatul place ñun ñi nga xamante ne nag ñooy nekk ay goro nekk ay yaay fas yéene nekk ay goro yàlla xéewalal ñu am njaboot nañu bàyyiwaat xel li nga xamante ne moom mooy suñuy njaboot ñu xam ne itamit am na loo xamante ne boo ko defee da ngay yoral li nga xamante ne moom mooy sa njaboot ak te wallahi yoral sa njaboot ak mooy weesuwul nga xañ ko lu mu bëgg te damaa jàpp ne tamit bëgg sa njaboot mooy nga bëggale ko lu mu bëgg sa njaboot soo ko bëggee danga koy bëggale lu mu bëgg waaye nga nekk ak sa doom bu jigéen ci kër am ku muy bëgg nga ne kooku ñeeño la nga bañ nga nekk ak sa doom bu góor ci biir kër gi mu am ku muy bëgg nga ne ko kooku tëgg la nga lànk loolu jàppale woo li nga xamante ne moom mooy sa njaboot kon nañu bàyyiwaat xel li nga xamante ne moom mooy kër yi bu baax ñu bàyyiwaat xel li nga xamante ne moom mooy cër yi nga xamante ne yàlla daf ñu koo jox mu nekk cër yi nga xamante ne tamit du suñu mbaax du suñu gën a mun a jaamu yàlla moo tax ñu am ko waaye tamit ki ko ñàkk itamit du yaafu sa moo tax yàlla xañ ko dafa di yàlla moom mooy séddale kon su la yàlla joxee cër da ngay bàyyiwaat xel ci li nga xamante ne moom mooy cër bi mu la jox bu baax a baax ñu ngi ñëw yemale fi li nga xamante ne moom mooy kàddu yi di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp su matalee ci borom bi la su amee ay njuumte man mi doon wax la maa ngi nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp di ñaan ñëpp tawfiq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu